bismillahir rahmanir rahim ginaaw biñu santé yalla commencé ci touram diko sante ñu ngi wax né bërepp bi ñu taxaw tay ma ngi taxaw ak sayidina isa fegg ak njabotam ñu tuddu pek sayidina isa ruwallah man mi di wax ñu duppé ma sayidina manjon alayhi salam sahibul kiram ñu taxaw ci bërepp bu sel de urumu sayidina isa ruwallah ibn maryam ñu ubbé fi appel ap sayidina l'imam lay bi nga xamanteni wotap suñu borom la muy aji bo day lay yalla jël wote bobu denk ka sayidina l'imam muy yonenté bu wër jurdom du pek sayidina isa ruwallah muy isa ibn maryam bon man nañu wax né ñaar ñooñu aksi nañu fi nga xamanteni fofu lañu tollu ci ahiru zaman té buñu aksé bobu ba légui li nga xew ba li dalé xew ba légui lepp lo xamanteni déggon nañ ko ci woté ba gis nañ ko tek nañ ci sunu bëtt bon li nga xamanteni nak moy dogalof suñu borom ci woté bi jam yalla yépp téw ku neñ julit fu ne nit joge fa muy julit ak kudul julit muy mourid ak tidiane ak layen ak khadr ñepp tew nañ waye tey way bi yal nañ ko jamo suñu borom muy suñu mur lepp lo xamanteni wax nañ ka fi ci la ilaha illa la ñu taatan ka fi ci ay waxtan ci bëre bu sel bi yal nay ka yalla sa borom ba ful bakar ñuy dem illa yina bon li nga xamanteni dal mo fi am tay sante yalla la sante yalla la ñu ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin teway bi dal julit yalla yeb tew nañ fi ci bëre bu sel bi nga xamanteni baylay mom la tuddon mom rowu la isa mu ne sama dom ji nga xamanteni moy rowu la isa li may wote bu matali dina ko metti ñu jël ci ubbe ko ci buntam bon yalla naka yalla sa borom ma nangu wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh aya masaral isi wal jinni ni rasulullah ilaykum ajbo dayalai ya masaral isi wal jinni ni rasulullah ilaykum ajbo dayalai ya ma akhshara al ins wal jinn inni rasulullah ilaykum aywa kalaylen kaylen ñewlen dikalen ja lamrul azam baylan kalaylen kaylen aywa kalaylen dikalen ñewlen ñu ja molaxan kalaylen ja amru muazzam baylay ni kaylen ñulen dikalen ja tabarakallahu yal nañu yalla fayal baylay yal nañu yalla fayal baylay tay ku gis li xamna lam wax kalaylen kaylen ñewlen dikalen ndax lan jaamu yalla mi bur tay ku xol li amna ñepp ñew nañu ñepp ñew nañu ñepp ñew no wa atul biir bi abwaabiha defena kuy jaar kuy dugg ci keur da ngay jaar ci buntu mo waral mu jël ubbe bi denk ko sayyidina isa domam di tawam di khalifam ko ko outu yalla dogal tay di ñun jëk suñu premier jour ibe ko ko mom mam sayyidina isa ruhul ilahi defena tay ko xol appel bi xamne c'est exceptionnel tay di ñepp ñew nañu li ñuy denk jam yalla yi rek moy la bay lay waxon comme wawu man nit ñi rek wawu man nit ñi dama wo nit ñi wo jinne yi wo ñepp te ñepp ñew nanu def ndank nanu ndank rek lay ndank rek ndax ñepp ñew nanu ken xamul ki moy kan ken xamul ke moy kan kon li waral li nga xam tane ni ci suñu jëf moy nanu dal rek te top ci enseignement yi nga xam tane mom la fi bay lay bay kon appel bi
yalla don murum jamono dama ne murum la yene yalla don murum jamono ndak ko xam ba nga xamé ba nga ragné ah di nga téla gëm waxam ja kalay len kay len ñew len dëkk len ja lamrul lamzab ko sayidina al imam badjo baylay alayhi salam badjo baylay alayhi salam defena wote nuy bañ muy wote nuy bañ tay ba mu tollu ci 138e appel anniversaire de sayidina al imam lahi tay ku nek ñewna waye bu dul deug luy deug bu dul deug luy deug yal nañu yalla fayal baylay yal nañu yalla fayal baylay dinem bi yalla lay suñu mur dinem bi yalla lay suñu mur yal na yalla deppale no njabot gi ñim fi bayyi fi ñu koy be muy sayidina isa ibnu maryam sayidina isa ibnu maryam ibem bi yal na doon yok ci blayeni ndax kuy jaar kuy dugg ci kër ci buntu nga wara jaar te ki moy buntu baylay alayhi salam ki mo ne won ba muy toll su juroom ñenti at lako tungom ne insha allah rabbi yalla bu dogale dogal bi dina dem waye na ngeen xamne suma deme xalé bi di sayyidina isa rulay minu taxawal mo koy motali te lepp ñewna lepp ñewna lepp baxna yalla nañu yalla gëna defal yiw yalla nañ ko gëna murlo yalla nañ ko fekke ay ati at wa ma zalika ala allah bil aziz yonguna yalla yalla nañ ko yalla defal ci barke sayyidina al imam alayhi salatu wassalam wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu amratul khura waaw man dama ñew fi ci appel bi pour ñew ci ma ngoy fété depuis ñaar fukki atak ni ma nga ñew ci appel bi wax deug yalla at mu jot da nga ci gis changement bo xamne do ko mësa gis at mu jot da nga ci gis mbolo mo xamantene mbolo momu jëñu jéggi dayo baylay nak ku ne xamne mo rasulullah loolu la yalla dogal kenn mënu ci dara ñuy ñaan yalla di fété at yi ñukoy fété ay ati ati at yalla defal ma bamay dem bay dox ay bant di fi ñew ci daraaje yonent bi ndax ñun ñi di ñew ñi di ay ay setu ay layen ñun xamnañ ne baylay mo rasulullah jërëjëf kontaan nañ trop assalamu alaykum wa rahmatullah ah bo len gisse ki taxaw fi sunu wet di ndanan bu bax ndanan bu yew di tagakatu sayidina al imam alayhi salatu wassalam di mambay lay ñu fassiyene ko laaj mbay tay ñu ngi déparer fi ci beureup yonenté yalla isa ana ban yeg yeg nga am tay ci départu kay bi ñu déparer ci beureup yonenté yalla isa bi wa d'abord dañi ziar ñep di ziar khalifatul muslimin sayidina baye abdullah ak mbolé mi rakam ak mbollem jabotuma baylay gi waye di remercier bu baax wa taysir.org di len ñaanal yalla yalla na yalla gëna yëkëti site bi yalla gën len taxawu ba seen liggéey di gëna ñong ndax li rek mo fi am kër gu xewlé ñepp taxaw daat kay jappalé ci liggéeyal suñu borom kon ñu ngi ñaan yalla yalla na yalla dimbali len bi ci dess moy appelup sayidina al imam bi alayhi salatu wassalam damay wax ni waxna ko fuma jaar moy kula wo so xolé sa téléphone gis ci 137 appel manqué nga xamni ki lay wo lim lay wo ñor nako lol timam baylay wo tawul ludul ñu ñew and jaamu yalla ti selal ko waxul lenen ut ludul may demb may tay ti sax suñu xeyé di gis muy gëna rafet sa yu ñu xeyé di gis muy gëna taru di gëna yok kon ñu wax julit ñep ni len nanu bayyi xel ni bis bi bisub texela waye bisub yokute la bisub yiw la ñun ñep nañ ci go jema gop yiw ti ñaanal yalla mag ñi fi nek ci suñu rew yalla yagal len fi di beg bu baax ci wa taysir.org di len ñaanal yalla yalla na yalla gën len dimbal sen participation ci appel bi contane nañ ci jerejeuf mbay yalla na la yalla taxaw ci barke serigne ablaye thiaw jerejeuf